Wally bu conscient wul ci loolu dootu ci conscient moom la yàlla teral moom la yàlla teg fii mu teg te loolu kit nit mënu ci dara imaam ak mu xaddam ak ku mun ci doon kenn mënul fexe ba Wally du upgrade mënta nekk donc nañu xoolal lem seen génn ba mu roo jëm cee toog baxal ndox ba mu tàng naan ko jëm suukar war ñu xam nu ñu def pour féexal seen xol yi fii imaam bu fi wax ñu tontu la donc nañu xoolal lem seen génn ba mu roo jëm cee toog. léegi dèjà li ma doon wax a ngi nii nit ñoo xam ne si ne seen adduna si yëpp jiitu lañ ci luut xaalis boo amee xaalis lu leen ñi mën nañ la kaa waxal da ngay xool gii xamadi gii ñàkk teggin gii réew ne bii su ngoonee di wane suñ kanamu imaam yi suñ kanamu ustaas yi ba naan muqaddam ak ñëpp ci yem maam danga xamul naka la nit mën a toppee xaalis ba mu tax ngay wax yéen wax yoo xam ne doo ko teg fenn en tant que imam en tant que ustaas représentant yàlla ci kaw suus nga taxaw naan ay da ngeen lem seen nangam ba mu roo ngeen toog ci ñàkki teggin xamadi daa mën a weesu lii xanaa nit ak loo naa féq booy wax ak ay kilifa nga xam ne ay kilifa ngay waxal nga xam ne ngay wax ak ñoom ak loo bëgg dërëm nga xam ne ngay wax ak say kilifa mais jiital xaalis tax ngay wax n'importe quoi ci kanamu nit di wax lu la neex bi si ngoone di wane ak xamadi carrément ci kanam sunu ay ustaas ak sunu ay imam ba pare boo waxee maanaam naafiq yi taxaw di jéem a défendre di nekk ci commentaire di saaga lu nit ñi dugg ci nit ki booy wax da ngay wax te yàlla tax lu mu métti waxal dëgg donte nit da nga kaa bëgg sopp ko booy waxal dëgg bu defee loolu yoon war ngaa mën a wax ak ay teggin akub yar ba ku la dégg mën laa déglu mais ngay wax ak sunu ay kilifa sunu ay imam sunu ay ustaas ay muqaddam naan lem leen li ngeen yor lem leen nangam li ngeen yor ba mu roo ngeen toog ci mel na kuy wax ak su morom mel na kuy wax ak xaj bu tekku dara lii xanaa koy wax ak Ouzin Keita wala police may sax xanaa war ngaa mën a wax ak ñoom neen lu nii en tant que sunu ay ustaas ñoo xam ne si ne alxuraan moo tax ñu fal leen ñoo xam ne si ne xadis ay xasida ak lu ñor yàlla rek moo tax ñu far leen ci sunu réew mi teg leen ci kaw nan leen ustaas moo xam dem imam nga taxaw di wax ak ñoom ci langage bu ñaawee nii ñàkk tegg nii pourquoi nit ki ak lu mën di xew te ngir yàlla ak yeneen bi Sénégal nañuy àtte dëgg gi bëgg nit bu mu tax nga taxaw di saaga kenn ci ay commentaire ngir lu mu wax sa fan si dëgg ñun amuñu ku ñu bañ wala ku ñuy jàppal een muy bii su mu muy ku manti doon mais nit ki da ngay def dëgg booy wax kilifay jàmboo da ngay wax dëgg xam ne ngay wax ak ñoom respecté leen ak lu mën di xew nga respecté ñi ngay wax ay kilifa lañ oustaz imam moom boo xasi ba tudd kilifa lañ ci kaw suuf boo jomee ci ñoom ngay dem boo jaaxle ci ñoom ngay dem boo deewee tey ci ñoom nga jëm ñoom la taxaw sukk ñaanal la ngay taxaw di wax ak ñoom ci langage bu ñaawee nii ñàkk teggin wane ak xamadi carrément ba pare nga gis ñu koy saluer Wally yàlla def na ko ni mu koy def kenn wérantuwul loolu kenn ñaanulu ko yàlla mukk mu fay kenn ñaanulu ko yàlla mu yàqule mais bu defee lu dëgg carrément suñu ustaas ak suñu imam loolu lañ fi tegee ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon ku wàcc yoon ñu teg la ci yoon ñun ñoom buñ bàyyi loolu ñun ñu bàyyi leen kon duñ seetaan Wally wàcc yoon ñu koy bàyyi noonu bu wàcce yoon dañ koy teg ci yoon nañu waxante dëgg am na loo xam ne ay tappale la bii su ngoone bu ñu fontoo